abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. accepté wuñu ko mais dañ ko toléré donc aujourd'hui on a vu un procureur boo xamante ni il a eu des problèmes parce que avocat bi nga xam ni mooy maître El Hadj Diouf daf ko tànc benn peeru tànc boo xamante ni tey dafa sonn parce que question yu ñu munti laaj Bah Diakhaté ci ay preuve El Hadj Diouf da koy génne comme document tegal leen question buñ ko laaj ci ay preuve maître El Hadj Diouf day génn document parce que je dis à l'opinion que Bah Diakhaté il a une documentation boo xamante ni ay preuve la par rapport à ces déclarations preuve bu këru Ousmane Sonko yi ñu ko toppee parce que loolu aussi ci la mooy diffusion de fausse nouvelle boobu mooy kër gi nga xam ne dañu waxoon daf koy jaay mu génne documents yi wane ko génne ko El Hadj Diouf moo ko génne jox ko juge bi classé ko mu waxaat problème à la maison de la président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ni 2018 la ko jaay mais El Hadj Diouf génne preuve yi teg ko maintenant nag ñu dugg ci la question de l'homosexualité Bah Diakhaté ak fulla ak fayda bi ñu ko xamee mu taxaw ni Ousmane Sonko laa ak nee leen ko mu ñëw taxaw fii kay ñu àtte du dëgg donc foofu la ñu tànn ci le procureur de la République tey amuñu benn issue boo xamante ni tribunal bi am na ko lu dul libérer Bah Diakhaté parce que lépp lañ ko toppee woon ci juge ci tribunal bi tey génne na preuve yi ba teg ci sax ni Imam Ndaw nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que samay wax la wax loolu la wax ci biir sax Imam Ndaw nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que samay wax la wax xam nga kooku ragalul li muy wax tiitul ci li muy wax mi ngi défendre sax ki mu àndal moo tax ma leen wax sànq su nekkee yoon dañ koo wax ci tribunal bi tey Bah Diakhaté du fi génn dina fi génn dem ñibbi mais xam nañ ni su fiy génn du fi ñibbi tamit sursis lañ koy dóor lu mu tuuti 6 mois xam nga lu tax sursis boobu pour tere ko mu wax pour tere ko mu jël kàddoom wax ak askanu Sénégal wax leen li xew. mais d'après information yi Bah Diakhaté si borom wax yu mu waxoon mu ci génn. déedéet wallahi ak waxtu yàlla bi billaahi wallahi taalaay Bah Diakhaté reculé wul 2 yoota ci biir salle bi billaahi jéggaluwul tey waxul ni waxuma ko ba musul wax ni li may wax de waxuma ko c'est pas vrai lépp luñ ko laaj génn na ay preuve nee naa la fi mu ne nii ak moment bii may wax yow parce que dinaa delluwaat ci biir procureur moo nekk ci difficulté parce que moo bëgg nekk l'avocat du diable. d'accord lu tukkee ci imam moom tam dégg nañ ni imam dafa mel ni kaddu yi mu waxoon mu ngi ci génn. xam nga imam ba mu taxawee la mu wax mooy kaddu yi mu wax ca Bah Diakhaté la ko jëlee te ñun ñëpp xam nañ ni kaddu yi mu wax ci Bah Diakhaté la ko ba mu ko waxee fii ni mu ko waxee fii noonu la ko waxee devant les forces de défense et de sécurité li mu wax fii moom la wax fee moo tax Bah Diakhaté ne kii ay kàddoom sama kàddu la reprendre. nañ ko bàyyi te moom tam jéggaluwul benn yoon. jéggal mu ci am jéggal amul ay maa ngi jéggalu ci biir salle bi génnu fa du Bah Diakhaté du Imam Diakhaté. même ci audition bi dégg nañ ni suñ confrères yi génnee nañ ni. non dama ne ci biir audition ba la ko Bah Diakhaté commencé défendre asamalaak parce que fa la ci biir audition ba la ko Bah Diakhaté ne kii samay kàddu la wax. kon jàpp nga ni suñu naataangoo yi lu ñu jot a fësal ci audition imam. dama ne. loolu li may wax askanu Sénégal mooy li imam wax ci biir salle bi taxawul mukk ne damay jéggalu dafa ne li ma wax Bah Diakhaté kàddu Bah Diakhaté la. loolu mooy information bi valable ca audition ba nag puisque fekkewu ma woon audition mënu ma ci wax mais la ma fekkee ci biir salle bi. mooy imam bi dafa taxaw ne li ma wax kàddu Bah Diakhaté la te mi ngi nii taxaw moo tax Bah Diakhaté ba mu jëlee kàddu daf leen ne bàyyi leen imam mujj bi parce que li ma wax maa ko wax. ok suñu delluwaatee. ma génnaat tamit lépp lu ma fa jëlee rek dinaa ko ñëw baaxee askan bi balaa ñu nit ñi nag nekk di wax leneen ak leneen. parce que gis nga ci biir salle bi wallahi calme plat moo fa ne ak confiance calme plat. mais ñu ngi am ay information yu tukkee ci suñu naataangoo yi nekk ci biir. dama ne li ma wax mooy calme plat moo fa ne lépp luy génn comme information comme preuve maître El Hadj Diouf moo koy génn ci document am teg keneen du ko génne parce que preuve yi Bah Diakhaté yor ca audition ba la ko yëkkati jox ko maître El Hadj Diouf te toll na ci sac au dos il a une documentation bien fournie. ok mais ni muy door def waaw.
mais yéen justice bu ngeen di wax bu ngeen xoolee ñoom ñoo fi nekkoon si jamonoy Macky Sall di atte ñoom Ousmane Sonko parce que tey ñoo fi nekkaat lu tax ngeen di wax ne justice bi tey dañoo jeng. déet waxuma justice dafa jeng déet xam nga man mënumaa wax di justice dafa jeng. l'avocat du diable bi nga wax. j'ai dit le procureur. li mu wax di ko défendre Ousmane Sonko ñun ñëpp dégg nañ ko. ñun ñëpp dégg nañ li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko ba muy wax waxi casus belli c'est par rapport à la démarche ak waxin ba muy wax waxi casus belli c'est pas pour faire la guerre dafa wax ni homosexualité dañ koo accepté wuñu ko ci réew bi te loolu wax na dëgg mais tolérance bi tamit amu fi mais loolu la procureur bëgg défendre ñun nag waxuñu ci loolu mais li ma wax mooy tey la ñuy xam ndax suñu justice dafa indépendant ou pas tey mais man waxuma ni procureur dafa tey nangam mais li ma wax mooy dafa wax ne rek mais mënuloon waruloon autosaisir sur un dossier boo xamante ni ça ne lui concerne pas. tey jii nii en tant que kenn ki nga xam ne bokkoon nga ci gouvernement bi fi nekkoon maanaam suñu nee bokk nga mooy ñi ànd ak Macky Sall jamono boobu noonu opposition dañu doon wax ni justice su Macky Sall tey nag de l'autre côté itam. non waxuma non man du ma mës a wax ni justice su Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour lan ma koy wax justice Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomu ko Ousmane Sonko moomu ko parce que politiciens yu bon yi ñoo doon taxaw naan Macky Sall ma jàpp. du dëgg nee naa leen su ma neexee ma ne leen Bah Diakhaté mii otage Ousmane Sonko la ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye voilà. mais je dis toujours force restera à la loi parce que man loolu laa gëm et je pense que le droit sera dit ici man nag bokkuma ci ñi nga xam dañoo nekk ci reniement de le recordman des reniements c'est ce gouvernement là moi je suis pas dans le remaniement li ma doon reniement li ma doon défendre démb laay défendre tey ba tey laissons la justice faire son travail mais force restera à la justice. d'accord jërëjëf Adama merci beaucoup Adama di ko jaajëfal bu baax a baax nekk Adama Fall à chaque fois day génn parce que moom dafay dugg daal di xool fu justice bi fu waxtaan bi toll daanaka bu génne parce que lii mooy li nga xam ne moom lañ soxla ci information yaa ngi ci bii jot nga dégganteeg wala sax jot nga seetaan li nga xam ne moom mooy procès bi déroulement bi kaddu yi nga xam ne imaam njëkk na ko yëkkati lan la. man tur bi ak sant bi d'abord. waaw imaam Daouda Camara. coordinateur collectif ànd taxawu imaam Cheikh Tidiane Ndao. waaw maa ngi fas yéene tontu seen laaj yi. waaw di santaat yàlla bu baax. ndax imaam li nga xam ne. moom lañ doon waxtaanee ci suba ak yéen. imaam bu ñu gisaan muy imaam bu dellu si li mu doon jàngal nit ñi ñu gis ko ci moom muy dëgg muy gëm la ngay def muy gëm li ngay wax mu nekk jëmm ci yow loolu la. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan wi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.